أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax yéen a ngi seen émission secret xam-xam yi ngeen ànd ko ak seen xarit Khalil Huwa Sifa tey nag ñu indil lool leen secret bu am solo secret bii nag tey li ko tax a jug mooy toj liggéey moo ko tax a jug ak saafara koo xam ne dafa tawat toj liggéey ak saafara ku tawat moo ko tax a jug xaatim bi nag dafa àndat xaatimam waaye nag àndat ñetti saar yi nga xam ni amuñu kaaf mooy saar yi nga xam ni dañoo nekk ci alxuraan te amuñu kaaf muy suratu asri di wal asri innal insana la fi xusri illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabri saar boobu ngay bind ba mu jeex boo paree nga daal di bind suratu xurays ne mooy li ilaafi xuraysin ilaafihim rihlata shitaa'i wassayfi falyabudu rabba haadha albayti alladi at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawfin kon saar boobu mooy suratu xurays boo paree nga daal di bind tamit suratul falaxi mooy xul a'uuzu bi rabbil falax min sharri ma xalax wa min sharri gaasiqin idaa waqab wa min sharri nafaasaati fil uqad wa min sharri xaasidin idaa xasad maanaam suratu falaxi moo nekk noonu ñetti saar yooyu ngay bind boo ko bindee ba pare nga daal di jël xaatim bi teg ko ci suuf nga bind ko ci suufam xaatim bi comme ni nga ko gisee noonu rek nga koy bindee boo paree nga jël turu malaayika yooyu nga xam ne muxarabun yooyu nga teg ko ci wërale ko muy jibrilun mikailun azrailun asrafilun nga wërale ko xaatim bi boo paree nga tëj ko incha allah boo ko defee noonu ma la ko waxee saafara nga koy def te boo ko defee saafara incha allah sangu lay doon ak naan nga koy def sangoo ko waaw moo xam nga def ko benn yoon wala nga def ko ñetti yoon ba juróom-ñaari yoon incha allah képp koo def da nga yëg jàmm ci sa yaram lépp loo xam ne dafa nekkoon ci sa yaram mu nekk liggéey dana toj incha allah liggéey bu toj incha allah bépp tawat boo xam ne mi ngi woon sa yaram tamit dana bàyyi incha allah képp koo bëgg nag ñu bindal la ko mën nga ñëw woo ci numéro bi affiché ci image bi muy 75 631 22 82 incha allah boo ñu woowee wala nga message ñu whatsapp incha allah ci numéro bii di 631 22 82 incha allah buñ déggantee rek ñu xool nañ ci taxawee ba bindal leen ko ku ko yittewoo mën na ñëw woo ku am tamit ku la ko mën a bindal mën nga dem ñu bindal la ko waaw def naa ko àddiyee incha allah te képp koo xam ne da la koy bindal tamit na nga ko ut dara loo xam ne da nga ko teg ci loxoom luy sedd xolam incha allah waaw loolu moo nekkoon secret bi secret toj liggéey la ak saafara tawat mu àndat ñetti saar yi nga xam ne amuñu kaaf muy suratul asri ak suratul fiili dama jum ak suratul xuraysi
ak suratul falahi. kon ñetti saar yooyu la àndal. boo paree nag nga teg ci xaatim bi wërale ko kii turu xanaa malaayika yi inshallah. boo paree nag sangu lay doon ak naan inshallah. sangu ak naan baax na. jërë ngeen jëf.